lee ca kaw lépp ay kaamil la waaw mi ngi nii ci këyit yi de waaw bind nañu ko ci këyit waaw limu kaamil moo taxoon bëggoon sëñ Fallou waxoon ko waaw joxal sëñ Fallou waaw waaw sëñ Fallou jël waaw mi ngi nii waaw nee na sëñ Fall nee na li ñu ci bind ci kër yi ñeent fukki tonnes la ak ñett ak fanweeri bidon ci ñebbe ak ñetti fas ak ñetti nag ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci ay kaamil ak juróom fukk ak juróom-ñeent ci ay xasaayit ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent ci butéeli laj ko lañ ak ñeenti keesi laj ko lañ ma nga ne sa ginnaaw ak ñaari gëléem loolu moo bàyyi koo fa sëriñ Amdi Xadi Faal addiye ji nag xaalis bi moo toll ci lim bii ñeenti téeméeri million ak juróom benn fukki million ak benn ak téeméeri junni ak fukki junni moo bàyyi ko kër Cheikh Ibra Fall sëñ Moussa sëñ maam Cheikh Khady Faye am nu yoom waaw waaw sëñ maam Cheikh Fall waaw mën nañu sëñ Moussa mën na woo bu ma génnee sëñ Mor Talla Fall mu sëñ Ibrahima Fall Ndar sëñ maam Cheikh Khady Faye am nu yoom sëñ Alaaji Fall waaw sëñ Fallou sëñ Abdou Sakkour sëñ Fallou ngi noonu mu sëñ Abdou Sakkour waaw indi na ko ab liggéeyam indi na ko sëñ Amdi Khady jërëjëf Fall liggéeyam sëñ Fallou mi sëñ Alaaji ne dugg na ci liggéey sëñ Amdi Khady bi ne toor fa kàlla Fall nee na waa kër maam Saliou Fall daal xafarit ñi ngi fi sëñ Fall waaw sëñ Mor Sañin sëñ bi ne liggéey bi ñu doon leeral léegi mooy liggéeyu kër Cheikh Ibra Fall gépp nee na kenn ku ci nekk la nga yoroon jox nga ko sëriñ Amdi Khady Fall ak la nekkoon fa sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda waaye lépp boole nañ ko teg ci loxol sëñ Amdi Khady Fall nee na moom la jébbal si woon te jii Serigne Touba Serigne Saliou Fall jiite ko nii nee mu boole ko xeeb ko lool nag waaye boole ko yeesalaat ak njébbalam waaye di yeesalaat it yoonu kër Cheikh Ibra Fall gépp nee yoonu kër Cheikh Ibra Fall nag bu yeesloo yoonu murid yëpp yeeslu nan ndax ñaar rekk la woon de Serigne Touba la woon ak Cheikh Ibra Fall kon tey jii yaa fi Serigne Touba Serigne Amdi Khady Fall man bàyyi ko mooy maam Cheikh Ibrahima Fall nee na jébbal na la tey jii alali Cheikh Ibrahima Fall yëpp ak lépp lu fi Cheikh Ibrahima Fall am tey déglu nag ndigalul Serigne Touba fas ku yéene jëfee nan ko daa jëfee rek nee mi ngi sàkku nga ñaanal murid yëpp nag li nga bëgg ci ñoom rek Mbàkke Serigne Touba defal la ko ci xanaa mooy ñu gën laa mën a liggéeyal murid yi ñoom li ñuy ñaan nag ñoom mooy nga yàgg Mbàkke lool nag te ànd ko wér lool àggale sa liggéey waajur bu baax wi àggale it sa liggéey maam ji te ànd koog murid yëpp Sëriñ Fall nee na ñëpp a ngi bokk di sant bu baax ciy gërëm nee na mi ngi sàkku ñu ñaan nga ñaan jàmm ci àdduna bépp nag rawatina jullit yi rawatina murid yi weer wu tedd wii ñuy séenu nag nee na ñun Baay Fall yëpp ñu ngi bokk di ko waajal kon ñu ngi ñaan Mbàkke nga ñaan sa borom mu dimbali nu bala nga xam ne na ko ñu baax ñi daan defee Sëriñ Amdi Fall ànd ko njabootu Cheikh Fall gépp defe ko nu kawe sa njort ba làq ci seeni ngërëm yëpp te yàgg koo def lool jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke soxna Lalla Fall mu Cheikh Sërif ma nga noonu toog
nee sëñ Moussa Fall Falilou ma nga nee toog ak mboolem rakkam yi Cheikh Moussa Fall Falilou ma nga nee toog ak mboolem rakkam yi mu ne xanaa gën a santati rek ñoo ngi gën a santati bu baax. mu ne ñoo ngi gën a santati bu baax ci teewaay bi. ci teewaay bii di gën a santati bu baax ci ni mu demee. di gën a santati bu baax ci ni mu demee yëg nañ ko bu baax. mu ne yëg nañ ko bu baax yëngal nañu itam nag. mu ne yëngal nañu itam sori na ci ñun lool. mu ne sori na ci ñun lool ndax nag noonu rek la mën a demee. mu ne waaye nag noonu rek la mën a demee yeesu ak cant rek moom lañ ciy def. mu ne yeesu ak cant rek moom rek lañ ciy def gën leen a seeral suñu jaayante itam. mu ne gën leen a seeral suñuy jaayante itam yeesal gu ñu koy yeesal. yeesal gu ñu koy yeesal ci jataay bi ci jataay bii ak jëf ji. ak jëf ji fas yéene gën a feddali suñuy laxasaay. mu ne fas yéene gën a feddal suñuy laxasaay feddali ko ci jataay bi feddali ko ci jataay bii ak jëf ji. ak jëf ji waaw alhamdulilah rabbil alamin. mu ne waa alhamdulilahi rabbil alamin ndokk bi ngeen ñu fekkee fi ngeen ñu fekk. ndokk bi ngeen ñu fekkee fi ngeen ñu fekk ndax yëg nañ ni am nañ tawfeex ci sëriñ bi bu baax. mu ne ndax yëg nañu ne am nañ tawfeex ci sëriñ bi bu baax tawfeex jooju ñu am ci sëriñ bi nag moo tax suñu xel dal ci yéen. mu ne tawfeex jooj ñu am ci sëriñ bi moo tax suñu xel dal ci yéen ñu leen bëggee. ñu di leen bëggee di leen wettalikoo. di leen wettalikoo fas yéene ànd ak yéen. fas yéene gën a ànd ak yéen sax dakk sax dakk ci liggéey sëriñ. ci liggéeyal sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf xam naa ne xam ngeen fii liggéey bi toll. mu ne xam naa ne xam ngeen fi liggéey bi toll ba jëfe ngeen ko it. ba jëfe ngeen ko it waaye noonu rek la demee. waaye noonu rekk la demee yéen yéen a ngi sax dakk ci liggéey bi. mu ne yéen a ngi sax dàkk ci liggéey bi nekk ci liggéey bi. nekk ci liggéey bi ci jamono yii nag. mu ne ci jamono yii nag xam naa borom liggéey bi. xam naa borom liggéey bi moo am nu mu ko bëggee. moo am nu mu ko bëggee ndax yitte ji lu ma bett la. ndax yitte ji lu ko bett la lii su gàtt ci laa ko yëgee. mu ne ci ndiir su gàtt ci la ko yëgee dogu ci itam nag. dogu ci itam ndax dañ ci yëg. ndax lañ ci yëg ci lu fit lu des. ci lu des lu ñu war a jógaat. liñ war a jugaat moo di ndigal loolu. moo di ndigal loolu rek li wër jumaa ji. li wër jumaa ji ndax ki fi ne. ndax ki fi ne ak jëmmi jumaa ji. ak jëmmi jumaa ji loolu ma yëg ne daal. loolu ma yëg ne daal suñu yitte yëpp. suñ yitte jëpp nañ ko ci def. nañ ko ci def def ci suñu liggéey bépp. def ci suñu liggéey bépp suñu kéem kàttan. suñu kéem kàttan ndax mu mel na mu war a. ndax mu mel nam war a mel li wër jumaa ji. li wër jumaa ji daa war a wér ne kekk. daa war a wér ne kekk jëmmi jumaa ji itam. jëmmi jumaa itam daa war a mel na mu war a mel. daa war a mel nam war a mel biir ak bitti. biir ak biti loolu daal mooy suñu gis-gis. loolu daal mooy suñu gis-gis
mooy suñu yitte fi mooy suñu yitte fii mu toll nii. waaye maa ngi sant bu baax. mu ne waaye maa ngi sant bu baax. dafa mel ne gis-gis boobu noo ci daje. dafa mel ni gis-gis googu ñoo ci daje. wala ma fekk leen ci. wala ma fekk leen ci. kon xel dal na bu baax. kon xel dal na bu baax. ci li ñu jëm. ci li ñu jëm. di ñaan rek. di ñaan rek. suñu borom mii dafa gëdd. suñu borom mii dafa ko dindi. lépp nag ci barkeb sëriñ bi. lépp nag ci barkeb sëriñ bi. mu gàtt noonu tawféex. mu gàttanuñu ak tawféex sëriñ bi. ba lii ñu jëm. ba lii ñu jëm. mu yomb lool. mu yomb lool. yéwén nañ ko bëggee. barke gën cee wàcc. barke gën cee wàcc. ba daj njaboot gi yëpp. ba daj njaboot gépp. ñoo ngi sant ci taxawaay bi. ñoo ngi sant ci taxawaay bu baax a baax a baax. la jiitu. ak lii ci tegu. ak lii ci tegu. di am xel mu dal bu baax a baax. di am xel mu dal bu baax a baax. ci li ñu jëm. ci li ñu jëm. ndax li fi newoon. ndax li fi nekkoon. lépp ngi ci biir ci lu baax. lépp mi ngi ci biir ci lu baax. tey ak ëllëg. tey ak ëllëg. waaye xel dal na ci bu baax. waaye xel dal na ci bu baax. dafa mel ne loola rek. dafa mel ne loola rek. mooy li fi nekk. mooy li fi nekk. mandarga yi mooy seen jotaay. mu ne mandarga mi mooy seen jotaay bii. ndax waxuma la yéen. waxuma sax yéen. waaye dafa mel ne. waaye dafa mel ne. ñi nga xam ne sëriñ bi moo nekk ci ñoom. ñi nga xam ne sëriñ bi moo nekk ci ñoom. ñëpp mel ne ñoo ko yëgandoo. mel ne ñëpp ñoo ko yëgandoo. dafa mel ne dama leen ciy fekk rek. dafa mel ne dama leen cee fekk rek. ñu àndandoo ko. ñu àndandoo ko. waaw ñoo ngi sant ñoo ngi sant bu baax a baax.